Bougane Gueye Barthélémy Diaz Amadou Ba ak Anta Babacar ñoom ñëpp dem ci dialogue bi jàkkaarloo ku ci nekk am sa benn 2 minutes niveau yi du ñu benn expérience yi du ñu benn parcours yi du ñu benn public yi du ñu benn. Badara Gadiaga rek la ñuy déglu yow pouvoir président ñëpp Abdou Nguer ak Badara Gadiaga la ñuy déglu yow dinañ déglu ñi dem ci dialogue bi ñoom dinañ leen déglu. leneen ci li ñu taxaw nii tey jii imaginel Bougane Gueye Barthélémy Diaz Amadou Ba ak Anta Babacar ñoom ñëpp dem ci dialogue bi jàkkaarloo ku ci nekk am sa benn 2 minutes niveau yi du ñu benn expérience yi du ñu benn parcours yi du ñu benn public yi du ñu benn. pour dire quoi. pour le dire li nga xam ne moom moo fi nekk pourquoi ñuy massacrer opposition pourquoi ñuy massacrer la presse pourquoi on n'arrive toujours pas à définir qui est le président de la République. tribune la boo xam ne si ne tey jii les Sénégalais dinañ xaar tey jii le président Bougane ak keneen ñi ci des ñëpp ñu déglu leen face à Ousmane Sonko. bu defee conférence de presse duñ ko déglu face à Diomaye. face bu defee point de presse duñ ko déglu. c'est différent Abou. waaw li yow ñi ñuy déglu benn déglu wala un état qui écoute. on va à des élections on va vers des réformes yoo xam ne si ñun xamaguñ à quoi la loolu di jëm te tey jii suñ fa génnee majorité ñu ne duñ jaar à référendum dañuy jaar directement par assemblée nationale. mais fa lañ jëm. ñoom amatuñu lu dul seen i ay bët pour jooy. mais fan lañ jëm nag moom mooy wax loo xam ne si ni les Sénégal dañ xam biñ ci tollee lii nga wax tey jii. par voie de presse tey jii gëm sa bopp tey jii le karma du parrainage là ñu koy téye di ko téye ba tey jii nii il faut que loolu dañ te loolu pour mu dañ nag il faut xeex moo ko. loolu ci salle publique. il faut 2 minutes foofu lañ koy régler ci 1 minute. kaddu mën na defar lépp ci 1 minute salle publique. tey jii première face to face Ousmane Diomaye ak Bougane Barthélémy. loolu Bougane bu ko defee day gis nga déggul wax. xam nga Bougane. valeur am lay wàññi valeur am lay wàccee valeur am. c'est possible. non valeur am lay wàccee. j'accepte yow xam nga yow nga dem déggul ma invitation moom da nga fay fekk Cheikh Bara. Azoura mu toog ci même siège que yow gis nga ñiy dem foofu jour boobu ñooñu ñooy tolloo. gis nga respect sax xam nga lu tax. commission cellulaire commission yi am ministère de l'intérieur parti di fa daje moo gën a sax respectueux. bu ñu naree teg benn groupe boo xam ni les invitations amul critère ku mu neex amul ñii ak ñëpp lañ fay invité ngeen toogandoo ci même salle ñu lay jox temps de parole Ousseynou li mooy ñëw jël parole daane 2 minutes mën nañ ko organiser sax groupe société civile bi groupe bu ñii waaye yow Bougane Gueye Dany booy wax di live ba Ousmane Sonko di concurrence ak yow la ba tëj la. yow nga nekk fi yow ngay wax adduna yëpp di la di Badara Gadiaga rek la ñuy déglu. yow pouvoir président ñëpp Abdou Nguer ak Badara Gadiaga la ñuy déglu yow dinañ déglu ñi dem ci dialogue bi ñoom dinañ leen déglu ñoom saa yu ñuy nelaw Badara la ñuy déglu suñuy añ Badara la ñuy déglu suñuy reer Badara la ñuy déglu ba pare ñi fa toog dañ leen déglu. lijjanti wuñ leen ñu ne nañu dindi benn télé def bureau politique pour dindi fi Badara. Bougane mii tàmbali ko ñu bloqué ko nga ne ma ci dem boobu lañ leen di déglu te ñoom Badara la ñuy déglu ak Abdou Nguer te Bougane Gueye Dany di wax def benn communiqué wala mu def benn vidéo tant de personnes seetaan ko. nga ne ma ci benn minute boobu ñuy toog xam nga loolu ñan ñoo ko soxla mooy promoteur dialogue yi ñoom sëñ Mbacke Ndiaye ak ñoom Tafsir Thioye ak promoteur dialogue yi classique boobu ñooñu ñoo soxla tribune yooyu parce que bu ñu wootee conférence de presse du ñu am presse bu ñu wootee mobilisation du ñu am mobilisation amatuñu parti amatuñu bureau politique yenn journalistes yi yoon ñemewuñu woon ba Ousmane Sonko boycotté ñu ne ko waroo boycotté parce que période boobu boo waxee mët bi da lay saaga da lay attaqué boobu bi Ousmane di boycotté dañ naan dafa constant dans sa ligne 46% yi bu ñu constant yee fa ñu nekk peuple bi fa ñu nekk rendez-vous des élections le peuple arbitre système électoral bii moo fi indi Ousmane Sonko système électoral bii moo fi indi Ablaye Wade système électoral bii moo fi indi Abdou Diouf système électoral bi peuple bi mooy décider peuple bi même boo defoon junni réforme ay réformettes def lu la neex bu rendez-vous ñëwee mbirum góor jigéen rek moo leen may député yëpp 86 députés mbirum maire yi lu leen ko may Adji Sarr pour wax la ay réforme ak affaire yooyu quand le peuple décide et le peuple xam nga fu ñu nekk ci rajo yi ci réseaux sociaux yi ñu ngi ci TikTok la Ousmane comprendre doon en avance te perte opinion bi ba tax mu ne Abdou Nguer ñoom Badara Gadiaga ñoom dina leen brimer soxlawul ñiy dem di wax ak moom parce que ñooñu di dem kenn ku ci ne bu publier ni damay dem sama dialogue ci page bi doo am 100M ñooñu xamatuñ seen siège parti poussière bi moo leen fa remplacer ñenn ñi gisatuñ seen i militants suñ demee foofu c'est pour ñu xàmmee leen ràññee leen pour ñu def rogo jeer. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax abonné leen waaye de like di partage vidéo bi yéen a ma gën a xam sama gars damay laajte quoi est-ce que ñoom Kader gëm nañ li nga xam ne loolu la ñuy wax quoi est-ce que ñoom gëm nañ li ñuy wax ñoom question boobu laa am quoi non Kader Diané na Bougane dafa war a dem ci dialogue bi quoi ak ñoom Barthélémy Diaz ak ñeneen ñu quoi ndax moom nee na xam na ne niveau bi bokkul quoi public bi bokkul xam-xam bi bokkul
mais Kader wax nga dëgg quoi niveau bi moom wax dëgg fa yàlla bokkul public bi tamit bokkul xam-xam bi tamit bokkul wax nga dëgg foofu noonu say wax nag danga bëgg a jàpp ne ñoom Bougane ñoo ëpp ñoom Ousmane Sonko niveau quoi foofu ngay waxee yow non ñoom Bougane Gueye Dany ñoo ëpp public tamit ñoom Ousmane Sonko yow loolu nga bëgg a wax est-ce que Kader réellement yow gëm nga loolu quoi yow non man toog ci kër jàmbur toog ci plateau jàmbur di fen rek di wut lu ko neex quoi loolu moo leen tax jóg di wut lu neex Bougane Gueye Dany chaque jour yéen a koy tagg di ko maral yéen loolu moo leen toogloo foofu noonu sañoo leen wax leneen lu dul loolu sañoo leen tagg keneen ku dul Bougane Gueye Dany sañoo leen ko sax amoo leen fi dem may wax Abdou Diallo nee na Bougane Gueye def bu fa demee ci dialogue ba dafay wàccee boppam quoi dafay wàccee niveau ndax niveau bi du benn quoi ñoom pour ñoom loolu lañ jàpp quoi non gars yi fonk nañ Bougane Gueye Dany nañ xaw ma Bougane lu mu defal ñii mais Bougane li nga doon def ci say éléments yi nii continuer ko quoi ndax ñoom lay defal liggéey bu am solo li nga bëgg ñoom la koy defaral ñoom duñu ay journaliste duñu ay chroniqueur say géwél lañ ñoo lay tagg nag guddi ak bëccëg fekkee yow dégluwoo émission bi man maa la ko yéegee tey Kader Dia nee na yemoo ak gouvernement bi niveau quoi nee na yaa leen ëpp xam-xam yaa leen ëpp classe yaa leen ëpp public Kader Dia loolu la wax Abdou Diallo nee na gouvernement bi ñoom ñëpp Badara Gadiaga la ñuy déglu ak Abdou Nguer lu tax ñuy déglu ñooñu quoi lan moo tax gouvernement bi ñoom Ousmane Sonko di déglu Badara Gadiaga ak Abdou Nguer xam-xam la wala rafet la wala lan moo tax quoi ñuy seetaan ñoo Abdou Nguer quoi gouvernement bi Abdou Nguer est-ce que Bassirou Diomaye Faye xam na ko sax non man bi ma seetaanee vidéo yi man damaa reew a sonn ñii nag mën nañ seen liggéey quoi mën nañ seen liggéey barki yàlla mën nañ seen liggéey lii moo tax ñu teg leen foofu ci plateau yi yéen a ngi koy def nu mu waree jàpp leen si loolu noonu rek tagg leen seen leader tagg leen seen patron defal leen ko lu ko neex mais sénégalais yi xam nañ ku wet xam sa baay loolu moom leer na quoi Bougane Gueye bi ngeen di tagg di ko waxal lu ko neex moom xam na kan mooy bu weetee dana xam moom Ousmane Sonko kan moo mën moom seen patron bi ngeen di tagg xam na loolu quoi barki yàlla xam na ko non man damay joomi quoi man xaw ma damaa war a jooy xaw ma damaa war a reetaan ndax affaire bi dafa yéeme quoi ay magum jëmm toog ay kilifa ay borom kër toog di fen rek li ñuy wax dara amu si kii naan na gaayam ci dialogue bi Abdou Diallo naan gaay bu ñu dem quoi ndax seen niveau day wàcc Kader nee na gaay nañ dem Bougane Gueye Dany Barthélémy Dias xaw ma ak Anta Babacar Ngom nañ dem quoi c'est la première fois ñu nar a jàkkaarloo Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye di wax ak ñoom quoi est-ce que ñoom sax damay laajte quoi ñoom am nañ fitu dem foofu noonu jàkkaarloo Ousmane Sonko boo ko soree rek ngay am fitu wax ak moom seetlu leen rek li may leen di wax seetlu leen li ma leen di wax bu baax a baax gars yi nekk fi di bandilu laajal waa Assemblée nationale laajal député yi fi lañ doon boobu guddeeg bëccëg naan Sonko dafa daw assemblée dafa war a daw bu ñëwee dañ koy lekk dañ koy sos dañ koy rendi Sonko bi mu fa demee ñoom ñëpp comme ay xaru yar lañ quoi moo tax ma ne leen Sonko ku ko yab rek daf laa sori mais bu jàkkaarloo ak yow bët ak bët da nga xalaat leneen lu dul nekk foofu naan da ngay jéem a am loo expliqué sama gars yi nañ dem ci opposant yi dem leen ci dialogue ba Abdou Diallo nag nee na bu leen dem leen ci dialogue ba quoi man moom sincèrement moom su ma sañoon ñëpp booloo waxtaan dañoo war a dem ci dialogue ba dialogue yi man su ma sañoon loolu mooy am quoi mais ku demul tamit yaa xam loolu la Macky Sall waxoon di ku gedd si yaay aaye ku gedd si yaay aaye Amadou Ba bi nga xam ne mooy chef de l'opposition instant bii nii sax nee na moom day dem dialogue gi loolu moo tax gars yi di xataraayu instant bii naan lan moo tax Amadou Ba war a dem dialogue ji ak Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dafa war a dem li ngeen di toog di rey seen bopp bu dëgg bëccëg yépp pourtant mën ngeen dem de ngeen régler foofu seen problème Bougane Gueye Dany li ngay ŋaamu ci mbedd mi yépp boo amee fit
ak boo fekkee li ngay wax dëgg la si yow demal nga jàkkaarloo Ousmane Sonko li nga koy wax ci bit yëpp nga jàkkaarloo ak moom nga wax ko fekkee li ngay wax dëgg la laa wax de fekkee yow am nga fit bi ngay woote dëgg la si yow li ngay wax ci mbedd yi nii topp sa caméra ak sa micro yi rek di wax di mbeleleel di dem instant bii ne am nga occasion pour jàkkaarloo Ousmane Sonko wax ko li nga ko bëgg a wax yépp demal quoi demal occasion bi am nga ko demal nga jàkkaarloo ak moom wax ko li nga ko bëgg a wax ko say dëgg su fekkee ci dëgg nga nekk fekkee yow da nga jàpp ne yow ci dëgg nga nekk demal nga jàkkaarloo ak moom wax ko man loolu laa gis quoi man xam naa niveau yi ni mu bokkul nag moo tax doo dem quoi yow sa niveau dafa ëpp niveau ñooñu noonu trop boo fa demee rek da ngay wàcce sa bopp comme ni ko Abdou Diallo waxee ñooy mbaam billaay gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi